Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala alladhi wulida khayra waladi wa khayra walidin bi khayri baladi bi ali wa sahbi wal hamadi salatu zil arsil azim samadi. Mbokki téléspectateur Alhamdoulilah TV yéen ñuy topp ci Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen nuyuwaat baax di amaat kontaante ci ànd ak yéen seen jotaay bu am solo bi nga xamante ni moom lañ duppee pencum xam-xam di penc mi ñu war a leeral lépp lu fi xam-xam. tey nag dañ koo ànd ak macha allah seen xarit Serigne Lamine Dramé di borom xam-xam macha allah fas yéene seq ak moom jotaay bi duñ guddal dañ koy jox Serigne bi Dramé nga nuyoog ñi ñuy seetaan macha allah. A'uzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil khalqi sayyidina wa mawlana Muhammadin al-haq wa ala alihi wa sahabatihi ar-rafiq wa saykhina wa mawlana al-khadimi al-atiq wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil wifaq. Amma ba'du, nu'ayyikum bi tahiyyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillah wa tahiyatan min ahlil janna ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wajhal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Ginnaaw ba ñuy nuyu mbokk taalibe yëpp di la nuyu Serigne Thioune ci dalal gi nga xamante ni dalal nga ñu ko ci Alhamdoulilah TV di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay kawe ak mboolem ñi nga xamante ni yéen ngeen fi bokk nekkal di nuyu mboolem koo xamante ni ñu ngi seetaan ci diaspora bi rek. di si nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki julli yëpp képp ku wax laa ilaha illallah rek ñu lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu sunu mbokk waa Daaru Pakacar waa Daaru Salaam Pakacar ca Saloum di nuyu waa Touba di nuyu ñëpp di nuyu suñu xalifa waaye may jégalu di jël suñu bi Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifatul ham di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral aw ciram ba lim nam ma liggéey Seexul Xadim mu defee ko ni nga ko bëggee te ànd ko taalibe yi mu yeggale ay naalaat yeggalewaat ñu ànd ko moom ci barke Seexul Xadim xam naa damay tax ni foofu rek di la jox sëñ Thioune ba ñu dellusiwaat ci jotaay bi incha allah. jërëjëf Serigne Lamine ci nuyoo bu am solo boobu waaye nga tàmbale ko ca ay may muy njiit yu mag ya duñ leen fàtte saa su ne ñoom lay jiital ci lu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir dem ba Tiwaawoon ziare leen waaye nag dem ba Laayeen ziare leen Ñaseen Njaasaan duñ bàyyi fenn. bu ñëwee ci waxtaan wi xanaa ndax waxtaan wu ne waxtaan la waaye wi bokk na ci li gën a ñor askan wi ko wax askan wi ni société bi Maodo bin indi tey sëñ Lamine mooy politique lañ bëgg a waxee ak siyaasa muy loo xamante ni lu ëmp nit ñi la métier la wala du métier réewum Sénégal def nañ ko métier buñ bëggee waxtaan. ak dugg ci waxtaan wi ana ci taarixal lislaam ak diine luy politique ak lan mooy asl ba sëñ Lamine. ñu delluwaat di la nuyu rek sëñ Thioune di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëw ci ton laaj bi nga laaj muy laaj bu am solo muy as-siyaasatu fil islam ci nan la ko islam gisee ak ni mu ko jàngalee ak ci taarix ni ko borom xam-xam yi indee ndax baatu siyaasa muy ñëw na ci alxuraan wala ñëwul. yëpp dinañ ci ñëw ndax siyaasa bu ñu ko waxee mooy politique nag tekkiwul siyaasa moom tekkiwul lu dul doxalin rek doxalin nag yéen saa salaam moom mi nga xam ne moom la yàlla yónnoon ci ñun suñu borom dana waxoon ne laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana def naa leen yéen yonent muy seen roykaay bu rafet te yéen saa salaam boo xoolee islam bi ma wàccee li ko tasaare ba mu wër àdduna ci siyaasa rek la jaar lépp politique la ndax li nga bëgg mënoo ko am de politique ko waaye nag li ñuy xool ndax ban politique la ñu war a politique waaw ndax politique ndax ni ko ñii defee la wala na ko ñii doon defee la bu ko defee dañuy jàpp ne ndax boo xoolee Yonent sallam bi daxaw bi ñëwee woote bi ñëw keroog bi ñu demee xaaroon Iraq ba la ko fa feeñ ko Seydina Jibril feeñ ko fa wax bi dikkal ko ba mu ñëw ba soxna Xadija dalal ko ba mu ximele ko ba ci gàttal rek ba mu commencé liggéey bi lam njëkk a def mooy dafa dem Makka
woo yëg ci aw doj taxaw woo màkk gi yëpp def daawa woote ba ñëpp kuy suko mu leen xanaa su ma leen waxoon ne leen de am na armée bu ne ci gannaaw daj yi jëm ci suñu kaw da ngeen ko gëm ñu ko yow kat yow la yàlla yónni ci ñun te bi nga nekk ci suñu biir ba léegi daal du ko nangul mu soo waxu lu déggee ko ba ñu tuddee al amin kon nangoon nañ ko ne moom naka jekk lu jiitu daa bi ñëw lu mos wax dëgg la te jëflante wax rafet la daan jëflante ak nit ñi moom Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam mu leen kon su ma leen wax kon daa bëgg kon ngeen xam ne bis ni ko tey sama borom moomu yónni ci yéen kon li ngay xool geste bi mu njëkk a def mooy comme daan nañ ko tagg ci lu baax li jiitu daa bi ñëw ba mu yéegee ci day woote ba mu ñëw lan la njëkk wax mooy ndax su ma leen waxoon ne leen am na armée jaayis bu nekk ci suñu ginnaaw jëm ci suñu kaw ñu ne ko yow kat mos nañu wax loolu dëgg kon loolu politique la. kon yonent bi moo njëkk a doon politicien ci indi woote bi yàlla waaye tamit fexe ba nit ñi dugg ci biir islam mu def ab daawa kon politique kon doonu dara la sëñ Lamine xanaa loolu li ni ko tubaab bi définir ci jargon yo bu ne ci politique c'est le fait de gérer quelque chose mooy fexe ba doxal dara am ci responsabilité waaye tamit ni nga waxee ci yonent bi doonoo responsable moom ba pare ngir mën a doxal islam kon asl bi yonent bi moo ko njëkk a def léegi ci biir taarix yeneen yu ko jiitu am na wala amut. waaw ci taarix li ko jiitu am na ndax xam nga ku ci mel ni Yuusuf ci tënk politique na ndax ginnaaw bi mu jógee ñu ko ay mbokkam sànkee ba ñu jaay ko def ko jaam buuru Misra ba la xew bañ tëj ci kaso ko ba mu génn te rek bi politique bi mu njëkk def moom Yuusuf balaa yegg ci nguur gi boobu ñu ci biir kaso ga ñi nga xam prisonniers yi nga xamante ne dañ leen laa tëjoon ca kaso ga bi ko xam nga li jiitu moom mi dem ci kaso fekk na wax bi di ko dikkal sama borom jox na ko ay xikma xamal ko firi gént ñaar ñañ doon attee kenn ku nekk si Yuusuf wax la kenn ku nekk si mucc seen gént yooyu ba mu leen ko firilee dafa sàkku ci kenn bi ñu leen génnee dafa sàkku ci kenn ko soo demee nag ma waxtaanee ca këram buur bi ndax ñu tijji ma xëy na wax nañu sax loolu ci la ko yàlla nattuwaate mu xaw a yàggat ca kaso ba waaye bi mu génnee ba buur bi kooku sax fàtte na ko ba buur bi gént gu yàgg am kooku door koo fàttali na ko kat am na ca kaso ga ki ñuy wax Yuusuf waxoon nañu nangam ak nangam ci suñu gént te li wax yëpp dëgg la yónni ci moom Yuusuf leeral wax ko géntam yooyee na mu war a demee léegi ci politique rek ci tënk ndax waxtu yi du ñu ko may nga xam ne bi Yuusuf ba gars yi nangul ko ba mu feeñal lem njëkk def mooy moom moo dafa laaj poste waaw ne ko dénk ma magasin bi nga xamante ni mooy xasaayinul ard waaw moo laaj poste ngir mën a doxal service ij'alni ala xasaayinil ard inni xaafizun alim ngir mën a doxal service jamono waaye tamit mën a veillé waale ci message bi ko yàlla yónni waaye laaj na poste ci nguur gi ngir mën a doxal suñu ndax boobu fekk na boobu nguur gaa ngi doxee noo xam ne doxalinu rafetut ci en tant que yonent wu war a dimbali xeet wi jërëjëf sëñ Lamine kon politique lu yàgg la ci diine léegi aada bu ñu waxee aada mooy société jamono politique gu jamono bii xew dama waxoon ci benn verset ci ŋàññi politique bii xew ci réew mi rawatina fi ñu toll ni politique l'acte noble dans la Grèce antique mais aujourd'hui incompris surtout en Afrique politique bu safaanu bii ñu bëgg a araamale politique ndax ñu bari ci ñooñ diine ak borom xam-xam yi dàq na nu salte nii ñu koy defee ci lekk alal ju léwut waaye kàcci ak wor loolu biñ ko dàqee ana politique u jamono nu ko sëñ Lamine jàngalee luñ cible politique luñ dàq la luñ araam la bii moom bu dee bii xew ci jamono ndax moom dafa xaraam bii jamono bii xew nii bii sunu waa réew di def occidentaux di ko def moom mun la xam dafa xaraam kon jamono ndax léegi politique kon dafa xaraam léegi waaw fi mu toll nii moom dafa xaraam man ci li ma gis ak ci déglu sam ndax li tax ko si muy indi mooy da nga tudd ñaari baat yu ci xew muy fen ak rambaaj fen ak wax loolu dëgg mooy fen sax ak yàq gi ak néewal nit ñi doole ak jëfandikoo alal réew mi maanaam nag nit ñi ba li àq ji nga xam ne moom la ñëpp am ñëpp bokk ko nga jël ko kenn kese loolu ko ci sa poos ndax waaw bu ci loolu duggee moom day xaraam. arab bii dafa xaraam typiquement. maanaam bii moom dafa xaraam. ci lépp. ci léppam
ndax dañ ciy génne yàlla moo tax. amul yàlla. déedéet amul yàlla. waaye bu fekkee jamono. xam nga lii dundal jamono rawatina suñ réew yi nga xamante ni laïcité la ñuy wax lii dundal jamono buñ ko doxee ci bàyyiwaale xel sàmmonte ak diine yi loolu est-ce que dina ñaaw ci diine wala bii moom dafa araam moom ala kulli xaalin. lu tax araam gi mooy xam nga mbir mu ne maanaam gëm yàlla da ko ralal bu ci gëm yàlla yi xasee génn rek safaan dara baaxut ca. mutlaq dara baaxut ca ndax gëm yàlla ci boppam mooy baasu doomu adama ndax dafa am loo xam ne suñu borom ndax àdduna ci yàlla ci gëm la ko tabax waaw tey lépp luñ tabax ci lu gëm yàlla yàgg day daanu waaw alxaqu saabit wa amal baatil wa in ala fa saayixan wa saafil kon lépp loo xamante ni bu nit boo ko tegee bu nit ñëwee dindi ko ndax fi nat boo xoolee suñu politique yi xew ci jamono lépp loo indi teg bu kenn ñëwee rek day dàq day mab ba mu set ñu tàmbali à zéro kon loolu mooy lay tegtal na dara baaxul. waaye lu mel ni buñ jógee ci biir langue politique lu mel ni assemblée ak député bi nga xamante ni moom xam nga député mooy kuy xeexal askanam dégg nga côté boobu bu kuy dund diine wala ñoñ diine bu ma demee foofu ngir taxawaaye représenté fa diine ci xeexal ko laye ko loolu nga jàpp ni tanewut wala ba léegi day dugg ci. su ma wax loo xaram su ma nee politique bi lépp dafa xaram maanaam jublu ma ne doxalee ni yëpp xaram mais base politique bi moo xaram base bi niñ koy defee moo xaram ndax fi mu doonee tey boo demee assemblée nationale tey ji ci misaal xam nga yàlla dafa wax ci alxuraan ne li tax ma indi leen ci suuf si mooy ngeen dëgëral suuf si tey par exemple tey kilifa yi nga xam tey ñoo jiiti réew mi kenn ku si nekk tey réew mi ci àq ji mu yellool war nga koo jox ndax assemblée tey gox mu ne am nga fa ndaw boo fa nekk tey ña nekk assemblée ñooñu ñu waroon di xoolal suñu jàkk yi ndax koñ yi ñu dëkk ndax am na jàkk wala amul jàkk. waaw. suñu àq dafa nekk ci keesu réew mi. waaw. te ñoom bu ñu demee ndax di nga gis ñu waxtaanee fa lenn lu jëm ci diine wala doo ko fa dégg. kay bu amee mooy diine bokk waaw tey alxuraan. te jàkka moom. allasina innamaa kaana fi l-ardi aqaamu salaata wa aatu zakaata wa amaru bil ma'ruufi wa nahaw anil munkar walillaahi aaqibatul umuur yàlla dama leen wàcc ci kaw suuf si jox leen ko ngeen dëgërale ko lan mooy di taxawal julli te loolu ñan la ko yàlla dénk di digle lu baax di tere lu bon léegi nag bu fekkente ne cause politique bii mooy da ngay fexe ba jàngale alxuraan bu jàngale alxuraan bu da nga fexe ko nasaxal tëj ci kaso gi góor jigéen ñi nga jox leen ay kayit jox leen moyen fu ñu bëgg a taxaw fa kenn du leen sañ a def dara kon dèjà mooy li ma la cause bi dafa xaram tey boo gisee tey suñu kilifa diine yi tey ji maanaam ñoom ñu si politique fi mu toll nii mooy ndax fi mu ne kilifa guñ naaw tey ji bu fa dàqee jaamu yàlla tey bu dugg ci politique rek nga commencé dégg ci moom lu ko naqari. ak doomu soxna yi ñu ngi ci biir làng gi loolu tamit yow ci bëgg a wax buñ jëmmalee diine nag. xam nga Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mooy suñu référence ñun murit ak mboolem ñu baax ñi waaye comme murit en tant que murit mooy wax man Sëñ Tuubaa lay jël def ko référence bi fi Lat Joor jógee bañ deñu si Mor Anta Sali ba noppi xam nga jéemoon nañ ko puus ngir mu jege Lat Joor da ko taxawee ko fa ko way jëroon taxawee ndax doon ne si Mor Anta Sali sax musul jaxasoo ak Lat Joor xarit la woon daan atte mais jaxasoo doon Lat Joor te ku wax politique siyaasa wax atte siyaasa ak atte ñu bokk wa anaakum baynakum ma ansalala wala tattabi' hawaahum wa'zarhum an yaftinuuka yàlla dafa bëgg nga atte nit ñi ci ak mando tu bañ a topp sa bànneex waaw te bu leen lor ci ngànnaay réew mi nga yor ndax li nga leen di loree seen doole la tey boo xoolee tey par exemple li fi xewoon réew mi kay li ñuy wax mooy buur faatuwul baax mu ngoog jeex na ndax interpersonnel moo tax ay bakkandee te politique du interpersonnel. waaw te presque war ta nekk interpersonnel. mooy nga ni da ngaa war a jiital maanaam intérêt nit ñi ci sa intérêt bopp. sa intérêt bopp. waaw léegi fekk dafa loolu nag fekk na yow sa intérêt bopp moo la gënal intérêt réew mi rek yow kon. kooku boppam a koy ñor. waaw sa bopp moo la ñor waaw. te it nag yàlla daa waxoon yow mi nga xam ne yaa jiite réew mi inna Allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli inna Allaaha ni'ma ya'izukum bihi sa borom dala wax ne la maanaam kóllëre gi dox sa diggante ak nit ñi te yàlla jox leen ko maanaam nga sàmm ko kenn ku ne àq jam am. muy kaaraange fexe ba nit ñi seen kër. nit ñi nañ am sécurité ku génn ci mbedd mi dox na nga am sécurité na sa xel dal
loolu yow la war yow mi nga xamante ni ndax masuuliya la dañ la koy laaj. dañ koy laaj. xam li ma wax masuuliya la léegi bu fekkente ne nag yow maanaam da ngaa jiite réew mi léegi maanaam sécurité bi doyul te yow moom yaa ngi sécurité sa bopp boo ko doon dugg kenn mën laa bët. léegi man guddi donc fi mu ne nii 23h su ma fekk ci mbedd maa ngi ci sama bakkan nañ ci xottu gerte. alkaati kay bañ demee ba ñu emee ko sañ a ñemee alkaati. waaw bañ naa mu ngoy léegi jeex na. fa la sécurité léegi bu njëkk boo gisaan policier da ngay moytu. léegi nag fi mu doon gis nga li fi xew. di wax ni nit Sénégalais dafa. ñeme yàlla daal di ragal alkaati. waaw kéemaan la waaye moo tax nag. ñooñu diine bu ñëwee ci ñooñu diine. lu tax. wala yoon na léegi ñooñu diine kon dugg ci biir làng yi ngir sampal diine loolu yow. waaw loolu moom. lu ci diine man waaw diine li mu ci jàngalee maanaam fi mu doon man li ma gëm ko sama gëm ko bopp damaa jàpp ne nit ñi dañoo war a delluwaat ca fa Yonent bi nekkoon xam nga Sëriñ Tuubaa boo gisee yorul lii fi nekkutoon ci loxoom ndax sëñ bi moom dafa ñëw fekk réew mi nekk ci ay loxo yi tubaab bi dugg nañ fi ba samp seen i sées léegi kuñ gis nga bokk ci diine ji war a taxaw rek ñu fexe faagaagal la léegi bi sëñ bi yëngoo nag war a liggéey ñoom jàppoon nañ sëñ bi dafa soxla réew mi te Sëñ Tuubaa moom politique bi mu doon def mooy luy xettali nit ñi ba fexe ba kenn ku nekk maanaam sa ruuxaan yi mën a set mën a dund waaw ci loolu doon jihaat te loolu politique la woon ba tey encore ndax boo xoolee ni mu doon def ndax boo xoolee politique bi mooy keroog bi nga xamante ne ndigal li digal na ko ba moo tas daara jël ñenn ñi naan fa tas daara waaye tasul daara dafa def politique boo xam ne ndax daara ji mu fekkoon démb la bëgg a changé defaat ko beneen daara ndax jàngaloon moo xam ne day yokk nit ñi caay-caay ndeysaan waaw muy jàng mii rek da ngay jàng ba noppi mooy penc mi ñu ne penc mi waaw moo nekk pencum xam-xam la rek def ko dóorukaay rek ci himma xam-xam mii rek amul njëriñ ndax nit bëri na ko tax di jëf-jëfi mbaa di ziar baax mboolem ñu doon topp ñu ngi ziar baax Serigne Amdi Fall Rijaalullahi ak mboolem waa Touba yëpp ak mboolem murid yi nga xamante ni ñu ngi waajal koor gi ak ndog yi di ziar baax suñ caméraman bi suñ rakk Ibrahima Diop ak ñoom Ousmane suñ booy yëpp ñu ngi leen ziar ak équipe technique personnel bépp kon fii la ñuy wàcce kàddu yi ja'alallahu min alladina yastamil xawla fa yatabi ahsanahu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.